Lahi Evans.
te ba fay Gamou gi su fi yemoon ñëpp ñu bi sax baax na jërëm na ñan ngay Gamou xale fekk bàyyi laay man dama bëgg soo tuddee bàyyi laay ngay wax ne fu moom nekk bàyyi laay laayeen mu ragal rek laa bañ laayeen mu ragal rek laa bañ bàyyi laay
libaas nen Buseyri mooy libaas nen Mamadou mooy Baay Laay Buseyri mooy libaas nen walla ahdamallahu mawjudan wa abgada jadaman duman salatan dawaman laysa kan kasiro maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khayril في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم وذكر boy dak boy dak eh Baay Laay mooy Muhammadu Rasulillah lii rek a ma ne man naka xale yi di wax rek gëm ko laa ilaaha illallaah waaw kay directement yi egsi na nag Mantulaay doomu libaas la xoolal doomu Baay libaas la waaye gàmmu gi na fi yem Iba Faye na fi gàmmu gi yem Mamadou mooy Baay Laay Ousseynou mooy libaas la doomu libaas la ñëw nuyu ma Baay Laay la yàlla yónni mooy démb mooy tey bu leen am benn problème du ñaari jëmm du ñetti jëmm benn jëmm la Baay Laay du ñaari jëmm du ñetti jëmm benn jëmm Abdoulaye Fall wayal Abdoulaye wayal benn jëmmal moo jóge fa la ñëw fii noonu muy tëddee woon ci Madinatul Munawwara noonu leen ñokkeet dara desul moo tax mu ne min baytillaahil haraam ah
d'accord ak Abdoulahi Fall waxal léegi sa ñaar loxo li ma Abdoulahi maa diwo waaye dégguma la li ma Abdoulahi maa diwo ku wax yëkkati sa ñaari loxo yàlla na fekk keneen li ma Abdoulahi maa diwo Momadou bi dafa war a dëgg li ma Abdoulahi maa di xale yaa ngi jàngu de waaye li ma Abdoulahi maa di ay ba fay lii neex na waaye xale yi yéen a taxale jàmm waaye li ma Abdoulahi maa di gani soo defee nii wàcc nga di ko jërëjëf Benjamin jërë ngeen jëf Benjamin jërë ngeen jëf mag ñu muus yi Pape Seck jërë ngeen jëf bayta
ku baax ku baax kii dara ñoru ko lu dul bàyyi laay lu moom def ko ci bàyyi laay boo tax soo ñëwee ma jóg xale la fi ma toog xam nga lu tax da nga ko mérité at mu jot Iba mu ñëw wéttali tey mu àndaale ak imam Baye Moussa waaye jërëjëf Pape Seck yow da nga bokk ci ñun yàlla la yàlla fay ak ni ngeen àndal ñëpp waa Mbooro jërëjëf bàyyi laay Abdoulaye lan moo ci des Iba Faye ndax waroon ñaanal Baye Abdoulaye Sow ndax waroon ñaanal Baye Abdoulaye Sow ku sopp Serigne Abdoulaye Sène Abdoulaye xalamalal Baye Abdoulaye
fay yaa njaboot gi nga àndal yëpp yàlla leen yàlla fay loo ñàkk ci bis bii ñi sa maam yàlla la ko sa maam wuutal lu gën xam nañ bu baax li ngeen ciy def teral xale yi toppatoo leen sagal leen ci sa bisu maam bi sanga Alassane yàlla la yàlla fay yaag njaboot gi nga àndal yëpp ku xool daal Ibou Seyni xam ne affaire yi mu ngi dem de ay daal mu ngi yokku de te day yokku nag ay samb day yokk ndax hey jërë ngeen jëf xale yi anta an yaa ngi nga àndal jërë ngeen jëf ndax ñii ngeen ñëw taarale bis bi neex na waay dama ne lii Iba Faye def ànd ak Pambay ak Seydina ak njaboot gi yëpp du dara lu dul dundal bis bi rek ak boole ci xale yi kon nag bàyyi laay moo li wal diine ja xale ya ak mag muus waaye xam nga ne Iba ñii ñooy mag muus Pape Baye Talla waaye jërë ngeen jëf ay Talla ñu feddali waat sunu njaal di la ñaanal bu baax a baax yàlla jàppale la ndax xale yi wax nan ma ni nga leen di taxawoo yàlla la yàlla fay parce que jërëjëf yow da ngay kenn ci ñun kenn ci diine ji kenn ci man yàlla la yàlla taxaw at mu jot nga ñëw yu wettali nu yooyu yàlla la yàlla fay waaye li Iba Faye wax ci Ibou Seyni waaye jërëjëf waaye def leen ni ci Ibou Seyni Sarr waaye Ibou Seyni jërëjëf yàlla la yàlla taxaw yàlla la yàlla sàmm yàlla la yàlla aar wax dëgg yàlla ñu ngi yemani fii di wax xale yi bu leen kenn jaxase bàyyi laay mooy démb mooy tey moo weexoon moo ñuula ki ñëpp di màggal tey mu ngi nii tëdd fii kat tante yi lu ñuy bëri lampa yi lu muy leer sañ-sa yeeg way yu neex yi kii moo ko waral di Seydina Limaamu kon ñun sant yàlla war nanu ndegam ñoo gëm ki yàlla yabal alhamdulillahi rabbil alamina ndegam ñoo gëm ki yàlla yabal jamaana ñun sant yàlla rek nu war Iba Faye sa maam du wàlliyu sa maam du xutbu sa maam mooy Muhammadu Rasulillahi xam nga ni xale yii xam na ni Baay Laay mooy Muhammadu Rasulillahi déet xale yi xam na ni Baay Laay mooy Muhammadu Rasulillahi balaa Iba Faye ñaan su ma waxee Baay Laay mooy Muhammadu Rasulillahi dama bëgg tànt bi ri ñëpp a wax ma xool dégg ngeen Baay Laay mooy Muhammadu Rasulillahi man li may def xam naa ko de bu leen kenn gondi li ngeen am kenn am wàlliyu ak yooyu bokkul ak yonent surtout nag yonent bi gën ci yonent yi di Seydina Muhammad moo tudd fii si jàmbalaay Iba sa maam moo randal géej sa maam fu lëndëm mu leeral géej weex mu weexal da daan rey di dekkal fu lëndëm mu leeral sa maam moo tudd fii kon nag ñu jox Iba Faye mu ñaanal le 24
pencum Yoff le 24 waaw sama événement bu rëy boobu waaw le 24 ana ku bëgg fekk le 24 ay le 7 décembre ay le 7 décembre ku sopp Seydina Madior ku sopp Seydina Madior Yoff dina neex de te dafa war a neex fu yonent bi tëdd dafa war a neex parce que démb nee naa fa ma doon gàmmu gis nga tante bi déglu tante bi tante yi nu tante te yëpp ci àddina tante bi moo leen di alimenté dafa guddi mais kon la saraaka ni ma nga saraaka dégg tante yi yëpp laa wax Iba Faye tante bi tante bu nu tante te ngir rasulillahi bii moo lay alimenté billahi wallahi tallahi ay maa ngi daanu waay ay maa ngi daanu waay ay maa ngi daanu waay ay maa ngi jooy waay wala bu ma jooy waaye jooyu ma waay dama kontaan ku gëm Baay Laay da nga war a kontaan ku gëm Baay Laay da nga war a bég ku bég yëkkati sa ñaari loxo di ma fay ñaanal gërëm ñu ñaan gërëm ñii ñooy bunti Seydina Limaamu ku leen sopp rek bàyyi lay soppal am nañu sopp sëñ Ida kan moo kontaan ku kontaan rek dafay mën kon moo kontaan kon jusita xayran gisuma loxo yi si kaw fii ñu xool jusita xayran ana ñu sopp si ñëpp laay bëgg bàyyi laay yàlla bàyyi ko fi yëkkat loxo yi si nga wax ko bu baax julita xayra Abdoulahi julita xayra naka ñëpp a wax Lahi julita xayran baay Abdoulahi Lahi julita xayran baay bayu ita lay jaw judita xayran bayu ita lay jaw judita xayran way ko fi bayu Iba Fay lay judita xayran way ko fi jërëjëf baay yow judita xayran baay balay ko fi tasarran yaa ñu xamal man Baay Laay yónneen baa nga jàmmal ko fi tasarran yaa ñu xamal man Baay Laay yónneen waaw kay doy na sëñ Iba ma sonal rek
te moom lépp ko sëñ Idda te li sëñ Idda wax moom kenn mënu fi wax ni toy yal na yàlla yokk xéewal yi barke bàyyi laay mu tedd ma Idda am na moo gën a neex si àddina ànd ak say rakk ñu lay gërëm waxuma ànd ak say mag ñu lay gërëm de ndax ñëpp xam nañ ne rakk mooy topp mag waaye yow da nga ànd ak say rakk ñu lay gërëm boo diisoon say rakk du la ñeme te man dafa mel ni daal li ma gis Cambérène si Idda moom la Mame Mbaye laay tax suy si yow si ñun kon nag sa Idda ñun boo meloon ne ne ñu tiit ndax Mame Mbaye laay dafa nooy nit boo ñëwee nag gën a nooy mbir mi dañuy ñaan yàlla yàlla yu ko sa xéewal yal na boo gis lay ragal yal na la yàlla taxawu yéen waa Yoff xamu waa Dakar xamu waa Bargny kii xàmmee ngeen ko coonaam si xale yi Idda bu naajee mi ngi si ñun bu tawee mi ngi si ñun bu neexee mi ngi si ñun bu naqaree mi ngi si ñun kon santan nañu la waaw loolu war na saraka yi nga fi nekk yëpp ak sa mag ñi kenn amul dut nga ñëw fii def fi lu mel nii te ñëpp seen xol seet dañ leen si yow te boo ko fi defee fii ba suba tamit ñu ñëw ànd ak yow i baa ngi nii njaboot gaa ngi vision 129 tey moo woo dëj association yi si ànd yëpp ndax kenn def si dara lépp i bala ak ñoom ñii sëñ bi nee na ñu lay ñaanal yàlla li nga mën rek mu demee yàlla nga mën ko loo songa yàlla nañ ko daan lu la songa yàlla daan loo jublu yàlla ko yàlla barkeel lu la jublu yàlla ko yàlla barkeel foo jëm yàlla nañ ànd ak yow yàlla ñëpp nee nañ Idda merci wala déet waxoo leen ko Idrissa merci